sunu borom yàlla nag ma may soxna su may dimbali ci ragal yàlla sunu borom akuk topp, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa wax ne man tazawwaja faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqillaha fi nisfi saani. ku takk soxna sàkku ngaa matal sa xaaju diine, fexee la matal ba ca des ci ragal yàlla. mu mel ne kon looloo tax sëriñ bi di wax soxna su may dimbali ci ragal yàlla sunu borom, ndax ku matal sa xaaju diine dimbali na la ci ragal yàlla sunu borom. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mi ngi wax ci biir xasida gu tàmbalee alhamdulillahi alladi xad jaadali bima bihi sakartuhu min naili. bu fekkee wér na ne moo ko def, mi ngi wax naan suxli bi jaayihi waludam munjiba taridu aarifan alayya martaba wa kuffani wa kuffaha shaytaana wali yahab wahab lahal amaana. sunu borom yàlla na nga ma may soxna suy am doom yu baax ila axirihi. soxna su baax moo gën lépp ginnaaw ragal yàlla sunu borom, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na mastafaadal muminu baada taqwallahi azza wa jalla xayran min zawjatin in amaraha ataatuhu wa in nadara ilayha sarratuhu wa in axsama alayha abarratuhu wa in gaaba anha nasaxatuhu fi nafsiha wa maalihi. rawahu ibnu maaja. loolu mooy lu waay di wut ginnaaw ragal yàlla dara gënu caayay soxna su baax soo xam ne boo koy digal muy def, boo koy xool di bég, boo fi nekkul du la wor. soxna su mel nii foo koy jële. li ma njëkk a tudd bala ngaa gis jigéen ju la ko nangul danga sonn lool. man toog naa bis ak benn boroom kër mu digal soxnaam dara, mu ne ko dégg naa ko, nga xam ne gaawul jóg def ko, ba mujj boroom këram moo jóg dem def ko. te loolu bari na ci kër yi lool, dama doon leeral am gi rek. su ko defee da nga gis koo xam ne da leen di mën a muñal lool bañ mujj dellu ginnaaw, waaye lu ne moo tane fase. sunu borom bañ na ko lool. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na laa tutalliqu illa min ribatin fa inna allaha la yuhibbu zawaaxiina wa zawaaxaat. rawahu tabrani. loolu mooy bu leen fase ci lu dul sikk, ndax sunu borom bëggul góor guy takk-takkee ak jigéen gu ñuy takk-takkee, te sax jigéen ji moo war a rus loolu. am na génn jigéen gu baax goo xam ne boroom këram daa faatu, mu dem ci rakkam ne ko dama bëggoon nga yor ma, ndax dama am ak sama ay doom te bëgguma askan wi jaxasoo. mu ne ko bëgg naa laa yor ngir li nga wax, waaye dama mokkalul alxuraan di bëgg a laxas fan yi, bëgg a jàngi alxuraan te dinaa fa yàgg lool. boo ko mënee toogal, bu ma ñëwee takk la, boo ko mënul boo gisee ku la mën a yor baax na. jigéen nga toog ba mu dellu si takk ko. te ñàkkul ci biir loolu ñu ko doon bëgg, waaye gis nga ne ak baax ak am looy rus jeexul, mi ngi am ba tey waaye daa néew. sunu boroom mi ngi tagg jigéen ñu baax ñi di wax naan fas saalihaatu xaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi ma xafisa allah. jigéen ñu yiw ñi dañuy jaamu yàlla seen boroom di wattu seen pëy bu fi seen jëkkër nekkee ak bu fi nekkul. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na arbaun min saadati al mari an takuna zawjatuhu saalihatan wa awlaaduhu abraaran wa xulataauhu saalihiina wa an yakuna rizquhu min baladihi. rawaahu daylami an ali. ñeent yi ci tax ak nit la bokk: sa soxna baax, say doom baax, say àndandoo yiw, sa wërsëg di jóge ci sab dëkk. kon gis nañu ne lislaam tagg na lool jigéen gu baax. gaañu baax ña itam biñ gisee loolu tax na ñuy bari luñ koy ñaan. am na menn mag mu am juróom fukki at wala lu ko ëpp teemul soxna. benn bis ma laaj ko lu ko tee am soxna, mu ne daa gisul jigéen gu baax. ma dal di jàpp ci sama xel ne duutu am soxna li des ci dundam. ndegem nit ñu baax ñi ñoo mën a muñ jigéen noonu ngir ak bon, war na jigéen ñi ñu seetaat seen bopp tey roy ci ñu baax ñi, xool nañ daa def ñu koy def. fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaahu aw salaahu. fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaahu aw salaahu. tey jeneer waxtu wu ne ku mel ne maam jaara buso. maam jaara buso way jur sëriñ tuuba xaadalahu llaahu
maxtaara lahu kii royteef ci mboolem jigéen ñi, ndax laataa muy am boroom kër mokkal na alxuraan, jàng xam-xam, mokkal dalaa'ilul xayraat, daana naafila guddi gu ne ak di teel a jóg doonoon ku mën a muñ. am na bis muy bëgg a taw fekk am bant bu boroom këram doon samp ba taw ba sóobee mu ne ko téel ma lii, mu téye ko. boroom këram dugg ci néeg ba fàtte ko fa ba fajar mu nekk fa ba boroom këram génnee di jàpp gis ko, mu laaj ko loo fiy def. mu wax ko mu ñaanal ko ñaan gu rëy. wax nañ ne biñ ko ne dañ lay bëgg a jox koo xam ne ab jàngalekat la, daa ubbi ab kaamil yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima annabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. mu wax ne bu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nekkutoon ki tëj buntub ak yonent danaa fa sëy ba jur fa ab yonent. wax nañ ne mook soxna Anta Njaay mas nañuy waxtaan, soxna Anta ne ko danaa fi jur ab jant insha allahu taala, mu ne ko bu subaa danaa la tontu. ca suba ga ba ñuy waxtaan mu ne ko danaa fi jur asamaan, te xam nañ ne asamaan moo ëpp jant, ndax biddiw yi ñoo ëpp jant te ñi ngi ci asamaan si. te sunu boroom lu mu réyal loola yaatu na, ndax du réyal lu réyut, te moo ne wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusi'uun. boo seetloo wax gi ko soxna si wax bu subaa danaa la tontu du dara lu dul ay teggiin, ndax lim ko tontu xamoon na ko bi muy wax ak moom. waaye delloonte ay kàddu yu tegaloo daa bari lu muy sabab werante lool, te loolu jigéen ñi man ko lool léegi. ba tey am na bis boroom këram di ko toggaloo dara ci ak guddi, fekk mu taw ba siwit amul matt, mu xar ak gaalam def ko matt. waaye boo seetee àqi boroom kër daa diis lool, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu nisaa an yasjudna li azwajihinna lima ja'ala allahu lahum alayhinna min alhaq, rawahu abu daawud. loolu mooy bu ma doon digal kenn mu sujjóotal kenn, jigéen lay digal mu sujjóotal boroom këram ngir lu ko war ci ay àq ci moom. ba tey nee na sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam a'zamu nnaasi haqqan ala almar'ati zawjuha wa a'zamu nnaasi haqqan ala rajuli ummuhu, rawahu alxaakim an Aïcha. ki gën a rëy àq ci jigéen mooy boroom këram, ki gën a rëy àq ci góor mooy ndeyam. kon soxna jaara yàlla na yàlla yokki leeram, loolu la xam ba tax loolu mu doon def mu koy def. ba tey suba gu jot daana toggal boroom këram ab laax. am bis mu am fu muy xëy téel a jug lool, tàgg soxna si mu ne ko doo xaar laax bi, mu ne ko baax na dama lay bañ a sonal. waaye bi muy waaj soxna si togg na fi ab laax ba dem di ko jox, fekk ko mu yéeg ca kaw fas wa, mu bañ koo dëpp, daa di topp ci ginnaaw fas wi di dox ba mu àgg fa mu jëm, bañ dalal ko cim néeg. mu dugg fekk ko fa, jox ko mu laaj ko, mu wax ko ni mu def, mu sant ko bu baax. kon melo yaa ngi noonu. yéen jigéen ñi gis ngeen soxna si ni mu gàttew fan, nga xam ne weesuwul fanweeri at ak li ko yàlla sunu boroom may. soxna Anta Njaay royteef la, ku baax la, ku am diine la, ku tabe la, ku ñàkk kiñaan la, ku yeewu la, ku bëgg lu baax la, ku laabiir la, ku mën a muñ la. wax nañ ne dikkuk soxna jaara ci kër sëriñ Maam Moor moo ko sabablu, ndax moo wax sëriñ Maam Moor gis naa jigéen ju baax ju am diine, danga ko war a jël. mu ne ko dama yurul dara, mu ne ko damay jaay samay takkaay jox la nga def ci noonu la jaar ba jël soxna jaara. ba tey soxna Xassa rakki Xaadima Jaxate Kala, soxna Anta Njaay moo sabablu ak dikkam ci kër Maam Moor Anta Sali. te lii di lu jëfe ci jigéen, waaye seet gim seet yàlla boroomam ak ëllëg tax na yu bari yomb ko. ba tey moo digaloon maam Seex Anta mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahu. loolu di ak yeewoom, akuk bëggam lu baax, akuk laabiram, akuk ñàkkam kiñaan. soxna Astawaalo bokk na ca tànnéef ya, mooy way juru soxna jaara, mokkaloon na alxuraan, daana ko naafila guddi itam, ku bari xam-xam la woon. daana firi alxuraan, boo ko masaa fekk mu toog góor nga koy teg, ndax ay jàllaabe yu tal la daa tegale. moo jàngal soxna jaara